لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarin azim. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi Ruuxul Adab TV ñu leen di nuyu di leen di ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir te di ko sàkku ci yéen yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla ñu boole jàmm. su ko defee ñu ngi jël nuyu bi ak ziyaar gi nag di ko teg ci loxo wala ustaas di Pape Makhtar Diouf ayyadahullahu wa nasara mu joxal ñu ko mbooleem koo xam ne rek yaa ngi adhéré ci groupe bile ci sangi góor yi ki jigéen ñi ak fu ñuy waay man di dégloo nga dellu siyaat yéen nag ci kitaabu Ruuxul Adab bu Mawlaay Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ngi taxawoon ci waxam jum ne xalaqtu zal xalqa li yabuduni yaani bi yabuduni yaarifuni yàlla mu ne bind naa mbindee fi kat ngir ñi jaamu ma te man li man na mu si baatab ñu jaamu ma mooy rek ñu xam ma te xam nga xam yàlla du xam ni ñu jullee wala ni ñu xooree waaye xam yàlla kat mooy nga xam ko ci ay turam ak ay melokaanam waaye xam ko ca dëggi-dëggi jëmmam ja wala ay seex sa waxoon ne ni al maarifatu wa kasfu an asmaillahi wa sifatihi wa natijatuha ixlaasul amalu lahu mu ne gis nga maarifa kat du dara lu ñu wuññi la turi yàlla yi ak melokaan yi yàlla yi te xam nga nag boo dajalee turi ak melo yi rek moo nekk haqiqatu ayni zaat boobaa nag nga am maarifatu billah mu ne résultat ba nag mooy nga am sellal ñeel sa borom moo tax kon nag comme dafa am résultat bu am solo muy ixlaas te ixlaas mooy sartul amal ama umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin kon nag jaamu yàlla gi yàllaa ko digle mais sart bi mooy ñaam ci ixlaas te maarifatu billahi lu mu lay indil mooy nga ameen ixlaasu moo tax nag mu ne la laa taalu bul gàttal mukk nag jox dëkk sa itte bi ne li irfaan ci am xam-xam bi yàlla isan kon dee dara daa gis ajiba qurbi rahmaani yéem ak jege sa borom mu ne bul gàttal lu mukk nag sa itte ngir am xam-xam bi yàlla mu ne su fekkee góorgóorlu nga nag ba soobu ci yoon yi ba ne huññile say kiiraay nga am xam-xam boobee mu ne boobaa rek da nga gis ne da nga yéemu sax ni la yàlla jegee xam nga yàlla moom jege na la kooku sikki nekkul ca ndax ma wax ci laa muñu alquran ne wa nahnu aqrabu ilayhi min abli waridi man maa leen gën a jege seen bu ni xol yi kon sikki nekkul ci ne yàlla moo gën a jege kenn ku nekk ci ñun waaye yow est ce que jege nga yàlla li lay may nag nga jege yàlla mooy nag nga góorgóorlu ba am maarifatu billah sa kiiraay yi teggeeku boobaa nag da nga gis ni nga jege yàlla moo tax mu ne laa taalu bul gàttal lu mukk nag jox dëkk sa hitte bi naylil irfan ci am xam-xamab yàlla isan kon dee tara daa gis ajiba qurbi rahmani xéem ak jege sa borom yazaaru feeñ na min say in jugee ci dara ala say in ci kaw dara la da say in fa dara wa qablahu njëkk loola di xam wa baaduhu ak gannaawam sarmadan ba faw mu ne gis nga yàlla nag moom feeñ na ci dara ak ci kaw dara ak fa dara njëkk dara jooja di xam feeñoon na fa gannaaw ba dara jooja am yàlla feeñoon na fa kon nag boo ne xëpp sa bët yi gisoo ko boobaa nag na leer ne dafa am loo xam ne moom leen la hiit waaye yàlla moom mu ngi ne dàng dara hiitu ko wara sa im naa taw layil Iskandari waxoon na ci ikam ne kayfa yutasawaru an yahjubahu shay'un wa huwa az-zahiru qabla wujudi kulli shay mu ne waaye naka lay xel di imaginer naka lay xel di dajee rek ne yàlla am na lu ko hiit te yàlla mooy aji feeñ ji njëkk xam ak lépp lëf balaa dara di xam daal yàlla moo doon aji feeñ dàng ji bi dara amee tamit mooy ku feeñ dàng ndax amul lenn loo xam ne mën naa xam ba hiit yàlla ndax sax yaa ngi koy wax bët bu set allahu akbar yàlla moo gën a màgg lépp kon nag yàlla moo gën a feeñ lépp boo xëppee gisoo ko rek xamal ne am na yoo xam ne moom leen la hiit waaye yàlla moom mu ngi ne dàng moo tax sax mu départ ne mi maay dulluka ala wujudi qahrihi subhanahu an ajabaka bi ma laysa bi mawjudin maaw mu ne est-ce que waay yàlla daal li lay tegtal ne ko not mbindaa fàkkoon yi la xam ngi la mooy fexe na ba hiit la loo xam ne dëgg loola xamut ndax nag lim la hiitee mooy ay njortu rek
yoo xam ne yëpp ay fen la dara du ci dëgg loolu la yitee waaye yàlla moom moo ne dàng loolu sax walaay seex yaxaloon na ko ca baytiya ca diwaan ba ne wa zalika anna alxaqa wa huwa ilahuna huwa alxaqu laa tulfi siwaahu ila ramsi siwa aljahli والوهم كسبي فقلس فؤادا من الأخيار والوهم والهدس وأين سوى القدوس أين سواؤه داي أين وأين الهلم من ذلك الأس وليس يرى القدوس بعين إنما بعين عمى وسحق ومحق وتمس رضي الله عنه نايس كي يالا دال mooy suñ buur mooy suñ borom de moom rek mooy xaqu mooy dëgg ji leneen lu duxut moom adu dara neen la rek mu ne jàppal ne lépp loo gis lu duhut moom rek gisal ne loolu daal ak réer la ak say njort yoo xam ne yi fen la waaye sellal sa xol bi ci ak yaar yi ak ci njort yi boobaa nag kon daa dajeeg dëgg-dëgg haqiqatu ayn zaat daa dajeeg dëgg-dëgg jëmmu ja mu dellu si sax naan la waa nag na nga def attention yàlla nag duñ ko gisee si suñu bëti bopp yile kon yéen bët leen koy gisee mu ne bi ay ñaama ci bëtam gumba wa sax ak farok mokk ak effacé wu boobaa nag fa ngay mën a gisee dëgg-dëgg jëmmi yàlla ja kon nag bul jombulu dara yàllaa ni fi dàng ba góorgóorlu rek ñu teggil la li la hiit wa tamalaay seex ne da daru feeñ na min shay'in jugee ci dara ala shay'in ci dara da da shay'in fa dara wa qablahu njëkk loola di am wa baxduhu ak gannaaw ga sarmadan ba faw wa in raxibta su fekkee xewem nga nag diyaadil imaani su dooleeku ngam yàlla fa tuubal na soxan tub goo xam ne gu xewen la adif naa nga toggee ko ihsaan ak rafetal su fekkee xewem nga nag sa ngëm yàlla daal di dolleeku mu ne na nga tuub goo xam ne tuub gu xewen la tuub goo xam ne tuub gu wér péng la tey nag soo paree nga teg ci ak rafetal waaye tuub ba pare nag delluwaat ci fi caaxaan yi nga taxoon nga tuub dëgg-dëgg xaqiqa bi daal bi maanaam tuub gi daal wéragul rek waaye tuub daal moom bu wéree mooy nag da nga koy hoddi ak rafetal te nag amul maqaama moo xam ne daa fa taxaw lu du rek laaj na tuub ba tax walaay seex sax na gis nga maqaamam tawbatu moo njëkk ci manazil yi ci manazil yi mooy awwalu manzil min manazil islam te maarifa moo mujj ci manazil yi waaye tawbatu moo gën maarifatu ndax mooy résultat am moo tax maqaama moo tollu rek tawbatu tuub mu ngi ci ca kanam yaa tax yàlla wax ci alquran ne tuubu ilallaahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflihuna tuub leen yéen ñëpp jëm ci seen borom yéen ñi gëm mu ne boo ko defee kon daa ngeen texe de mu ne may raqibta su fekkee xamam nga nag fi diyaadil imaani su dolleeku ngëm yàlla fa tuubal na soo am tuub goo xam ne gu wér la arjif naa nga toggee ko ihsaan ak rafetal laa tab ku dana bul bañ nag muslimin benn jullit la tax da bi bul mere ila li at ki dara koo xam ne daa xotti nag sariatul muazzabi sharia bi nga xam ne bu sell bi la mu ne bul bañ waaye benn jullit ñëpp rek bëgg leen fonk leen ormaal leen maadaama mi ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne bul bañ nag benn jullit it du koo xam ne daal daa xotti sariya boo xam ne sari islam bu selli bii la koo xam ne nag dafay xotti sariya bu selli bii nag kooku moom bañ ko mbaa nga mere ko lu baax la moo tax bul mere benn jullit waaye nag kuy xotti sariya islam bi kooku moom mere ko dafay nekk loo xam ne waajib la te walaay sax wax na ci tafsir bi ne mer ci yàlla nag kooku min sifaati awliyaaillaahi taala mer ci yàlla ci mu ngi bokk ci melokaani wali yàlla yi tey boo delloo ci alquran sax mu jàngal la ko falammaa rajaa Muusaa ila qawmihi qad baana asifan Muusaa kat bi nga xamee ne dellu si na ci aw nitam fekk kat gaañaa ngay jaamu aw wékk dafa mer ba daldi jël alwaax ba daldi ko sànni mu daldi toj te loola mer gi dara warlu ko lu mer ci yàlla ndax kat yi fi caaxaan yi nga xam ne ci leen nekkoon mu aaye woon leen ko fàddu ab diit ñi delluwaat yi fi caaxaan yooyu loolu taxoon na mu mer leen moom mer googu nag ci yàlla la nekk ci biir yàlla la maanaam mer ci yàlla la kon nag meral ngir sa bakkan moo bon waaye meral ngir yàlla nag loolu moom dara nekkut ci ba tamalaay seek ne laa tab ku danna bul bañ muslimin benn jullit laa tax da bi bul mere
ilali at kii nderaka xottina sariatil muazzabi saria bu selli bile mbokk yi xam naa kon su ko defee ñu taxawandi file lépp lu ci rafet càll la lépp loo xam ne njumte la ci ñu baañ ñu jubanti ñu xam ne mu ngi jógee ko ci jàmb fasaad bu gàtt lu mu xam doon jéem a fiir waxu sangam walaaye Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatulah. لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.